bàyyi mu nuyoo Mouhamed maa ngi lay ziar bu baax a baax. ziar bu baax Fall. bisimilah xadimi barke borom Touba Cheikh Ibrahima Fall. barkeb aji àgg ji. barkeb aji àggale ji maam Cheikh Ibrahima Fall. Babul Muridina Maha Cheikh Ibra Fall manis Masaya Jamaha. bàjje bi teeñu teeñ ba yanu yan ba ba ma nekk ñamal ba wuññi mooti Bamba. maam Ibra Fall bàyyub murit yi sa jaam bi xëy na tey dikkaat may ki noppee wax dudu sa mbaax gi doy na sëkk. gën gi nga gën nangu si jaam tadib sang. làmp sëy na bu maam Njaay sa jaam gi weesu na càng. maam Ibra ñu wan jëf te jëf si Bamba mooy dëgg. Cheikh Ibra jara way te way yépp saf dëgg. ñuy yeesal suñ jaayante ak suñ pas-pas. ak suñ kóolteef sa murit mag ba. daa Cheikh Ibrahima Fall làmbaal muridina. di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. xalif général des mourides saa bërëm gën nga fee bàyyi. di koy ñaanal jàmbaaram ja di jëwriñam ja. di liggéey katam ba sëriñ Amdi Xadi Fall. moom Sërif Assane. moom maam Cheikh Ibrahima Fall làmbaal muridina. di koy ñaanal tamit mboolem bundu kër sëriñ Touba yëpp. ak mboolem bundu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. ak Cheikh si ak taalib yëpp. di koy ñaanal suñ jëwriñ di suñ wasila. si buntu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. di sëriñ Amdi Fall. moom sëriñ Cheikh Fall borom Bawor. moom Seydina Aliou moom maam Cheikh Ibrahima Fall. noonu lañ koy ñaanal tamit sëriñ Cheikh Fall borom Bawor di waajur bu baax wa. di ñaan mboolem njaboot gépp yàgg fi. ak sëriñ Cheikh Fall ndigal. ak mboolem kilifa Baye Fall yëpp. bàyyi ñu kenn ñuy ziarewaat mboolem mbokk talib yëpp. ak ñuy topp ñëpp si biir télé bii di Assalaamy TV. ak si rajo bi yëpp. kon ñu ngi leen di doon nuyoo bi ak ziar bi rek ba kàddu gi ñëwaat si ñun incha allah. jërëjëf Mouhamed Diop nuyoo. Cheikh Ibra sëñ Tuubaa moo ko digaloon. te ba mu koy digal ku naan Baye Yaram Mbay la àndoon. ndax ba mu ànd ak Baye Yaram wax na ne Cheikh Ibra bu masaa gis sëriñ bi waaye bu ko sëriñ bi masaa woolu sa këru njaareem nga bu xasee ba jéggi raay bi rek day daal di gumba taxalu maam dootu xamante leen daal dootu gisati leen. ba mu ànd ak Baye Yaram ñëw ba si kanam ku baax ki Baye Yaram mu ñëw root si kanam ku baax ki ku baax ki di wax ak moom si biir weeru koor Baye Yaram bay diglu ndax seerafaat dana woon exee doom yaaram del karmat waxi mag bi sëriñ Tuubaa waxee ak ñoom ba dem ba Cheikh Ibra Fall ñëwaat dana yaaram lu ku baax ki wax mu daal di koy wax weeru koor gi bi mu ko waxee nag dana ko sax gan la fi mag ñépp ne ko xanaa de Mbàkke gan goog dina fi nangoo yàgg maam sa daan ne doom di déggoon leen seen maam wax Sëñ Bàmba di weeru koor la wax fa la waxee na ne ku ma si jox ab tànk mooy fii suñ boo xaajaar ko ma dox sa diggante ak safara sax daanañ tim ku seq juróom-ñaari jéego tama tax ma jéggal sa juróom-ñaari maam kon loolu rek moo sabab ndog yi ñu koy toggee waa kër maam Sey di koy togg di koy indi si waa kër Sëñ Bàmba yi. jërëjëf Mouhamed Diop am na solo bu baax su lay loo si incha allah léegi Seydina Ahmed dama lay laaj man sama jëm bopp maam Cheikh Fall ak Serigne Touba xam nga foofu laay ñëwee man ba pare maam Cheikh Fall ak Serigne Touba seen ànd. ñoom ñaar de moom seen ànd sax du fii ndax Cheikh Ibra ku naan Serigne Saliou Fall di rakkam di borom Daaru Xafoor moo ko wax ndax sëriñ bi laataa Cheikh Ibra di ñëw sëriñ bi sëriñ bi daan na ñëw Cheikh Ibra fi mu tëdd daan ko tiim ba bët set mu xëy dem bis nag maam Saliou Fall dane ko Ibrahima sa sëriñ bi ñëw na fi biig mu ne ko bu fi ñëwatee rek këppal ma tànk bi maam Saliou Fall ne ko Ibrahima koo xase nii buy ñëw doo ko gis buy dem doo ko gis nooy këppee tànk bi maam Cheikh ne ma xam noonu laa xamee ne noonu moom la ndax moom buy dugg si néeg doo ko gis buy génn doo ko gis waaye boo këppee tànk mu des fii bi ko waxee loolu Cheikh Ibra ne tekk sëriñ bi di fi ñëw guddi gu ne waxtu wu ne ba yàgg maam Saliou ne ko demal nga wuyu ji ko wala ma dem wuyu ji ko ndax tax su ma ko wuyu jee man maay doon sa kilifa ndax kooku ko njëkk wuyu ji yilif ñu nga bàyyi te mënu laa yilif sa la Cheikh Fall nag takkatoo nag daal di dem wuyu ji Sëñ Bàmba waaye daa wax maam Saliou Fall ne ko daan ne ko de daa am ni ma koy wëree ndax sëriñ bi neewoon na ma suñu yeggee alduna sama doomi góor yëpp si awliyaawullaahi la ni bokk sama doomi jigéen yëpp si awliyaawullaahi la ni bokk du ma am jën doom ju du wàlliyu daana nag boo gisee ku mel noonu jàppal ne mana waaw des fois nag nga wax nga dégg nit ñi di wax ne Cheikh Ibra boo xamoon Serigne Touba si baatin lu tax mu koy wër
waaye Cheikh Fall dañuy jàngal ne loo sond lu ne doo si jariñu loo sond lu ne bu nga tegee sa loxo dina la yàq nga yàqu doon yi borom alal yaa ngi fi tudd ñu kenn sonn ñu sa alal ja seen waaju bàyyi leen alal ju takk ñuy foo rek waaw Cheikh Fall kon foo la njëkk demee piñoom ne loo sond lu ne rek doo xam njariñ la waaw kon nag maam Cheikh ak sëriñ bi moom seen ànd du fii sax waaye daa ñëw rek gën kaa fas deli fii fan la bëgg naa xam fan la de. waa xanaa loolu moom daa nekk loo xase ni daana ko duñ ko mën di jàlle ndax ñoom ñaar moom fan àndee ñun sa xamuñu ko ndax ñun jiit na sunu judd waaw kon nag ñun moom li nekk fii rek daanaka leen mën di indi mooy leen gis fii rek si ëdd ñu ànd ko ak ñoom jërëjëf Mouhamed Diop. waaw laaj bi tontu na ma ko macha allah waaye tamit Satou Ba. YouTube baa ngi toj nag. billaahi. lii dama commentaire ñu doon dikkaat ci question yi YouTube baa ngi toj Cheikh Niang. nee na macha allah Ahmed. da ngay def nice na lool. ak Cheikh Thioro moom ay kër la yónnee. seen digisement yooyu noonu. moom leen ay kii fàllu. nee na macha allah. mu ngi ñuy suivre. voilà waaye. ju koy taxawu ndax boobu jumaa ji sori na. ñuy doog a commencé sorol bi. jëwriñ ñi nag. Sëñ Cheikh Fall jëmm la woon moom Serigne Mourou Moussa Fall moom am Cheikh Fall ñoo ko doon liggéey bis bi sama Fall gën a jamono maam borom Touba daa wóolu Cheikh bi ba mu ñëw mu digal ko mu siyaare ji ko ba mu demee yoo xam ne daa yëkkat junni daal di ko jox waajuram bu baax wa daal di wax sama Fall daa nekk bu ñu la fàtte bu ñu fàtte googu nag wax na ne sax junni ba sens dagaay denc ba Semadou Fadal matal boppam mu jox ko junneem ba bi sëriñ Semadou Fadal liggéey sorol ba sorol bi yegg nindi la toog tuddee ko sorol bi ndax am na benn cercle bu waroon ci sorol bi te ma am benn biddiw ba benn biddiw bu si nekkoon wax na ne juróomi mètre lay pësee lay mètre Semadou Fadal daan def timis buñ taalee sorol bi rek mu fi tas joxañ sorol bi ñetti yoon daan ne ko rusloo ma la daan ne man ak Mourou Moussa Fall sama mag ja suñ Bàmba dañoo waxoon daañu ñu bu la ñu rusloo daan ne nag Cheikh Ibra Fall damaa waxoon ne ma Semadou Fadal bu ñu fàtte moo tax nit la toog tudd ko sorol bi wax na ne génn ba ko junni ba Cheikh Ibra Fall joxe woon junni ba la génn waat daan ne ko xam sorol bi ma ko tuddee ma jox la junni bi man ñi kenn xamul nu nga ko tuddee mu daal dencaan ab junneem daa nag tudd naa ko Lamb Fall Seydina Aliou waaju Sëñ Cheikh Fall borom Bawor ne dem koy ngénte ajuma gune ba tey ki fi nekkal Seydina Aliou muy Sëñ Cheikh Fall Bawor mii ñaan fu mu yàgg loolu te wér moom da koy ngénte sa ñaari ajuma mu togg añ yóbbul ko Cheikh Ahmadou Mountakha ndax moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba waaw kon nag Cheikh Ahmadou Fadal ak Cheikh Ibra ñoom ñaar seen diggante yaatu na lool day doo sëkk rek ñu ne Soorab Lam Fall Cheikh Ahmadou Fadal moo ko tabax tuddee ko Cheikh Ibra damay arrière si ginnaaw ndax am na loo xam ne maa ngi koy gis si yenn Baye Fall yi gis nañ ni Baye Fall yi ñu bari ñoo xam ne dañuy sol ay yére yu bari daal maam tegal yi ay mbubb yu bari di yalwaan di wax maam Baye Fall lañ te am na ñoo xam ne du ñuy Baye Fall wala ay seen Baye bopp lañ te amuñu fu ñu jébbalu daal maanaam booy xool ñi màjjal moo ëpp ñi nekk kër sëriñ si. waaw gis nga loolu nag moom daanaka doon si nangu sax di sori ndax damay wax ne yoonu Baye Fall moom ku du Cheikh Fall xamoo ko kon nag ñun nag duñ siisa kenn daana ñëwee Baye Fall ñi duñ Baye Fall waaye nag sañ ñoo wax ne Cheikh Ibra moom liggéey la ñu joxoñ rek te liggéey la gëm te Cheikh Fall moom ku ko dàqoon sañ si àdduna amut palmal daan sol tubaab bi sax nee na da nga koy gis mu ñëw nii rek nga xam ne kii ku yeewu la jëru sax nga xam mooy kan ku gënoon intelligence Cheikh Fall tamit amul si àdduna si Mourou Moussa Fall di taawam baax ba tey boo demee kër njaareem lal yam doon yettal Sëñ Tuubaa ak toogu ya mooy ay toogu bang lam ko yettal ba tey man ne gisaguma machine bu ko yett kon ñoom si loxoom la ko yette woon waaw si loxoom la ko doon yettee loxo la ko doon yettee nii tum boobu machine amut déedéet machine amut wala kon bëriwut boog loxoom la ko doon yettee kon daal Cheikh Fall moom ku civilisé la woon ku bëggoon Sëñ Tuubaa tamit ku daan sancale woon tamit ndax tàkku saanu Ndar Cheikh Fall ki indi Ndar bu ma saa sanc bay génn ku xamoon raas bu baax la danaa jël ndaamay teg si kanam jël ñu digg doomi teg si digg bii jël njooy teg leen si ginnaaw mooy fu waay toll day séen te kenn du wax xajal ma jàll wala may ma gis kenn du ko wax bu ma saa génn nag waa Ndar ñëpp dañuy faax daal di koy topp mu daa sance daa sol palmaan waaw moo tax sax ay dégg mbokk si kaka di koy wax
jekki njañ neexire Fall ko rey mu texe kon nag Cheikh Fall moom ku set la woon ku civilisé la woon tamit waaw ndax bu nekkoon si yenn yi comme yii nii xewal lii kon Cheikh Ahmadou Bamba kon yaakaar naa di dégg moo xas dara te dégg nañ si suñ baay bu baax ba si baay Mour Ndaw Baay Fall nee na gis na fu Cheikh Fall waxee ne ku bàyyiwul lii di jëfandikoo lii di pon ba faatu doo ma gis du ma la gis waaw kon Cheikh Fall moom maanaam nekkuloon si sax ñu nekk waaw moom liggéey sëñ Bamba rek si la nekkoon waaye comme li ñu nekk si mbedd yi moom lii mbokki li ñuy def loolu du ñu si kenn daan ne ñooñ duñu Baay Fall waaye dara ndax comme li ma la waxoon rek ndax Cheikh Fall doo nga xam yoonu Baay Fall mi waaye Cheikh Fall nag ñun moom liggéey nañu joxañ moom wax dëgg yàlla liggéey nañu joxañ jërëjëf laaj saa Touba mu mel ne gaa yaa ngi laaj Thierno de gaa yi ngi naan ana Thierno Dieye daa mel ne nag li mu tijjee maanaam baat bi mu tijjee la gaa yi bëgg dama koy wax man maa koy wax tub bi voilà Thierno rek foo ñu yóbbu maam Thierno Dieye rek ñu jël waaye nekk baatub laa ilaaha illallaah gu dëgg goo xam ci ni maanaam day feelu li Ahmed wax pare bool kaa nga ñëw ci li nga xam ci maam Cheikh Fall ñu doogee ñëwaat ci Ahmed voilà maam فلا إله إلا الله لا إلا الله إلا الله فلا إله إلا الله لا إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله إلا الله إلا الله يا رب لا إله إلا الله لا إلا الله إلا الله إلا الله يا رب لا إله إلا الله لا إلا الله جرى ويفعل جرى كن يا رب لا إله إلا الله لا إلا الله جرى ويفعل جرى كن يا رب لا إله إلا الله لا إلا الله جرى ويفعل جرى كن يا رب لا إله إلا الله لا إلا الله فعل يا رب لا إله إلا الله لا إلا الله جرى ويفعل جرى كن يا رب سنة مام شيخ إبراهيم فال سجود جامي فندا يومي جرى ول جرى كن يا رب سنة مام شيخ إبراهيم فال سجود جامي فندا فال يا رب لا إله إلا الله يسبحكم فال لا إله إلا الله أبو رجال لا إله إلا الله أي غريفة لا إله إلا الله مام سرفا لا إله إلا الله برون ديغل فا لا إله إلا الله باي غريفة لا إله إلا الله sant bu baax alhamdulilah bàyyi laa ci Mouhamed maa ngi teewlu Mouhamed si Mbaye Cheikh jàmbaar dëgg la waaw jàmbaar dëgg la ku bëgg Cheikh Ibrahima la ku ciy dox la waxtu woo Cheikh Ibrahima woote da nga koy gis ci waar te mbir mi moom loolu képp la nit ki moom bëggee wax lim dund da koy dund ci fi mu koy dunde donte nag ndaw la waaye macha allah jàmbaar dëgg la yàlla ko Cheikh Ibrahima dolli taxaw te sàmm ko te aar ko te yeggale ko fa Cheikh Ibrahima bëgg mu yegg fa ndax wax lu baax ci Cheikh Ibrahima rek ak cër la Sëñ Tuubaa daana wax naan di leen wax lu baax ci Cheikh Ibrahima ndax ëllëg day ñuy seere te jotaay buñ toog di fa waxtaanee Cheikh Ibrahima foofu ngëni li sa borom bi ma ngi fay wàcc waaw ndax góor moom mooy Cheikh Ibrahima waaw ndax góor yàlla yëpp buñ dajee ba ñi ñooy góor ñi bu Cheikh Ibrahima ñooy mooy seen góor kon ko yàlla ko yàlla barkeel ci dooley Cheikh Ibrahima Fall amiin amiin li nga xamee ne ndeysaan mu ngeen ko doon waxtaane di santaat bu baax a baax nag di gën a soññ murid yi ci Mouhamed moom jàmbaar la wax dëgg yàlla jàmbaar la lool macha allah da nga koy gis muy gëstu nga xam ne kii pas-pas rek lay def ak bëgg waaw te seen maam Cheikh Ibrahima nee na yitti rek mooy yett buntu
te Cheikh Ibra nee na ku amul lu dul lenn denc ko ci barab boo fa déggee yuuxu kenn waru ko faa njëkk te moom mii ku ko dégg ni mu waxee nga xam ne Cheikh Ibra rek ko tax a jóg kon yàlla na ko yàlla barkeel jàmbaar la lool wax dëgg yàlla seen fondation maam Cheikh Ibra boobu moom mii ndaw la waaye pas-pas bi mu ciy demee da nga xam ne daal Cheikh Ibra ndakate lam ne woon yoon wi amul tànk bu mag amul tànk bu ndaw koy dox rek la xam waaw te tànk bu mag moom te doxut si Cheikh Fall la ko waxoon te doxut tànk bu ndaw bay dox mu ko ëpp solo kon yoon yi moom dox képp la te ku toog ci digg yoon wi buñ la fekkee dinaa la jubal dañuy dem kon amul mag amul gone Cheikh Ibra pas-pas la xam ndax dana làmb ji ma wut ci biir kër Sëñ Tuubaa làmbi xol la ab lafañ mën na caa maanaam mën na caa naawee ub làmb ja kon mbir mi pas-pas rek la jërë ngeen jëf sant nañ bu baax a baax a baax jërëjëf jaar si Habib ak saa gaay yooyu nga xam ne ndeysaan wax bu nekk dañ ciy ñëw jërëjëf jaar bu baax jërë ngeen jëf jërëjëf Baye Cheikh jërëjëf Baye Cheikh ñu ngi koy kontaante bu baax a baax waxtaan wi am na solo bu baax ñu ngi lay remercier bu baax a baax su lay sëriñ Baye Cheikh Ndaw ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax di ko ñaanal jàmm te di ko sàkk ci moom di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci yoon Cheikh Ibra bi yàlla suñu borom defal ko gudd fan lool te ànd ak wér-gu-yaram ci barkeb sëriñ Saliou loolu laa koy ñaanal nga dugg si question bi nga doon laaj Ahmed lan la maam Cheikh Fall defal waaw xanaa ba ñu kii rek nañ sant Baye Cheikh Ndaw moom ma doon wax suñu Baye Cheikh Ndaw doon surtout Baye Cheikh Ndaw maam si mu mag ma di sama xarit lool nag di sama lépp wax dëgg yàlla ginnaaw dogal bu yàlla rek ak nameelu sëriñ bi bu nu amee firi rek bay toog di wax Cheikh Ibra ak grâce à moom kon moom lañ sant ndax moomu njëkk yóbbu tamit rajo ma waxtaan si Cheikh Ibra moom daal defal na lu bëri daal si yoonu maam Cheikh yi waaw sama dama koy faral di waxee sax sama maître la sama lépp la si yoonu Cheikh Ibra yi waaw moom daal moo ñu may fit daal di ñuy wan yoon yi saa su ne kon ni ñu koy xaalis moom dafa baax rek waaye kon lii sama moom la waroon waaye nag sant rek alhamdulilah waaw xam naa maam moom dëgg yàlla lim ñu defal la defal ku ne rek te mu ñëw taw di koy wax ndax Cheikh Ibra li ma wax si njëkk ga rek yëg-yëg la rek yëg-yëg nag ku ñu ko yëgal nga yëg ko ku ñu ko yëgul ne mënu kaa yëg tey ni ñu toogee nii ab courant bu néew na teel maas ku ma seen dina xam ne courant maas sama waaye yéen moo leen a jot si maas bi loolu lay Cheikh Ibra waaw ñun nag moom wax dëgg yàlla bañ yàlla di bind di ñuy sàkk rek ñun moom suñ jëmm yi danoo gëm ne ngir liggéey Cheikh Ibra Fall rek moo taxoon kon moom lim ñu defal daal mu ñëw toog di koy wax fenn ndax amaana loolu sax dina xaw a sori si ñun waaw te kenn sax mënut a wax boppam war a muy présenté boppam ndax ku baax ki sax looloo ko daloon si biir njabootam si biir mooy ñi mu nekkaloon Cheikh Ibra Fall moo ñëw wane ko ñun nag moom dañ soo toogul suñu bopp te nekkul suñu bopp tamit ñun Cheikh Ibra Fall li may faral di waxee rek Cheikh Ibra Fall la ñuy publicité Cheikh Ibra Fall la ñuy campagne Cheikh Ibra Fall la ñuy sànni suñu carte Cheikh Ibra Fall la ñuy politique Cheikh Ibra Fall la ñuy def suñu lépp ñun du suñu bopp amuñu si dara Cheikh Ibra Fall rek waaw jërëjëf Mohamed am na solo bu baax a baax si kanam tuuti mën ngeen jaaraat si 80 53 53 gis nañu Baye Fall yi dañuy am xadar bu ñuy yóbbu ndogu wala ak bëgg la rek loolu ak bëgg la ak maanaam yëg sëriñ bi si ñoom ndax li ma la njëkkoon wax rek Cheikh Ibra mi Baye Fall mag bi ndax moom moo ne lu yàlla bi ni murit si gën daal di jël loxoom daal di teg si dënd ma daal ne murit nag Ibra Fall kon sama am Cheikh mooy Baye Fall mag bi moom mu mësaa di wuy ji suñu Bàmba rek noonu lay mel kon Baye Fall suñu ñëw rek indaale maam ñaar da see nekk mooy ànd ak mbégte lu yaatu ànd ak tamit ak bëgg xam ne tey maanaam Cheikh Ahmad Bamba dañuy fekk si te jàpp naa ne tey ku war a dem foo xase nii sëriñ bi moo fa nekk sa sëriñ sa yaakaar tey ak ëllëg moo fa ne yaa xanaa doo ànd ak sago te xel mooy lépp xel tamit mooy doomu aadama ginnaaw ñi nag doo jël li suñ daam so dafa lu wax rek ne koo xam dafa joxe boppam moo si jëmm ji boppam dara te ginnaaw jox na suñu bopp nag suñ bopp moo si dara kon bu sëriñ bootee rek daanaka Baye Fall du amat benn sago loolu ak bëgg la rek ak pas ak yëg sëriñ bi si ñoom ndax comme li ma la wax rek yëg-yëg la rek loo yëg mu yëg ko waaye loo yëgu ne mën a kaa yëg loo yëg mu yëg ko loo yëgut mënoo ko yëg nekk bu rafet lay doon waaye ndax nekk nan la demee woon daal lañ bëggoon a xam maam Cheikh moom ak Cheikh Saliou Mbacké Cheikh Saliou daan na wax ne rek Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Cheikh Ibra ñaari jëmm kenn la maam Cheikh nag
ni mu meloon ak Cheikh Ahmad Bamba xam ni nga ko bëggee noonu la bëggee ñëpp ndax wolof dane mun a bëgg ganaar bañ cuuja waaw kon nag moom njaboot Sëñ Tuubaa gi maam ni Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Rafal mel nag Cheikh Ahmad Bamba noonu la mel ku yàlla bind tamit si njaboot Sëñ Tuubaa gi waxuma sa njaboot Sëñ Tuubaa mu koy génn waaw soo ñëwee sa tubaab yi jàppoon Cheikh Ahmad Bamba yóbbu sax mooy tubaab bi Cheikh Rafal mosu leen mere mosu leen mere si benn côté danaa ñëw si moom ñu doon def ay jotaay bis sax wax naan ko ne ko yow Cheikh Ibra jaaxal nga ñu ndax yow bëggoo ko du Sëñ Bamba tubaab bi jël yóbbu ko si géej gi nga ak ni nga mel tubaab bi maam Cheikh Rafal dana leen doom da ngeen a xamut de waaye ma su ma amoon may fay tubaab bi ndax tey liñ bëgg Cheikh Ahmad Bamba liggéey bi bëgg liggéeyal yàlla ba tey ñëw ñëpp njariñu tubaab bi rek moo am matériel ngir jële ko fi kon li soxna maam Xaysatu Gaawan Mbàkke mu Cheikh Ahmad Bamba waxoon daana ñun doomi Sëñ Tuubaa yi yëpp njëkk balaa ñoo fay kenn ëllëg genn fay maam Cheikh Ibrahima Fall ba noppi ndax lim def suñu baay te lim def suñu baay ku mu ko defoon sa baay bala ngaa fay kenn fay ko ko ñoom ñëpp noonu la meloon ñoom ñëpp noonu la meloon te Cheikh Ibrahima Fall dana wax naan doom ñëw ma ko njëkk ñëw ma ko mujj ñu ne ko Fall koo ñee mu ne man maa ñee ndaw ñee jamono teg Cheikh Saliou te di koy jëfal waaw kon nag ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall moo wax loolu si Cheikh Saliou Mbacke kon yaakaar na loolu doy na sëkk ñu ne suñu diggante ñoom tamit noonu rek la meloon waaw ndax maam Cheikh Saliou sax mas na kaa gane jamono mas na kaa seeti sa njaarim bi mu ko seetee boobu Cheikh Ibrahima Fall mi ngi toog si kaw ak mag ñi ba yàgg saam Cheikh Fall ne doom ba yaaram mbay xeetu Sëñ Bamba damay xeeñ ana doom ba yaaram xeetu Sëñ Bamba damay xeeñ ba yàgg mu jug di baagante daan ne xee doom yaaram mbay jën ñi si kanam yéen a ginnaaw waaye ñi si ginnaaw ñoo kanamee boobu Cheikh Saliou Mbacke ma nekk sa ginnaaw di ñëw lay waxal te boobu Cheikh Saliou buñ ko mënee wax saaxee tout tànk la ba mu ñëwee ba yegg si nag samaam Cheikh Rafal daa wàcc toog gi jox ko mu toog boobu Cheikh Saliou wax na ne mi ngi si daara ji fa mu toog nag muy xalaat daane su ma yeggee nu ma sama sëriñ waa def ndax diggante gone rek ak donga daara ak sëriñam rek te ba mu génn tàggu ko samaam Cheikh Rafal nag yëg na ko daan ne ko Mbacke xanaa da ngay bon tula gunge dara ko jox dund weer nag te samaam Cheikh Ibrahima ni mu naan xamee doomi Sëñ Tuubaa yi leeru Sëñ Tuubaa yi sa leen di wax mooy ku ma saa ñëw daan la cas teg la sa pooj ba daan ne xee doom gis na gan doomi Sëñ Bamba la te nu mu ñëwee rek ba mu tàggatoo ko maam Cheikh Ibrahima ba maam Cheikh Rafal wutal ko teraanga mel noonu wax na ne sax dakaa wutal ñu ko sant maanaam ñu ko yóbbul yoral ko mu dem ba sa daara ja ndax maam Cheikh Rafal noonu la meloon koo masaa seet si kër Sëñ Tuubaa yi si waa kër Sëñ Tuubaa yi day jox dund weer nga xam boo demee di nga si mën a dund weer waaw kon nag ñoom seen diggante nag la meloon ba ak ñëpp nag jërëjëf sëriñ Cheikh Saliou ak maam Cheikh Ibrahima Fall Souley gis nañ ni maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Saliou niñ meloon booy xool sëriñ Saliou tey jii boo Cheikh Ibrahima moom daanaka dama wax sànq rek ak bëgg la mooy boo xasee bëgg daanaka dara desu la jaaxale amaana fan koy lijjantee ba di koy ñëw rek mooy Sëñ Bamba daa moom wërsëg ni Cheikh Ahmad Bamba nag mooy wërsëg moo tax rek mu ko jox ak ñoñam ndax Cheikh Ahmad Bamba moo ne woon fàggul naa loo xase nii fa ngeen di roote du jeex waaye fi ngeen ko sotti si man du fees mukk kon fi ñu koy jëlee rek mooy Serigne Touba fi ñu koy jëlee mooy Serigne Touba ndax sama am Cheikh Rafal dana woon doom ku bëgg alal fa yàlla da ngay joxe sa alal ngir yàlla ku bëgg doom fa yàlla tamit da ngay joxe sa doom ngir yàlla rek te sama am Cheikh Rafal nee woon na doom alal ba ka yàlla di sàkk liggéey Sëñ Bamba rek moo taxoon te maam Cheikh Rafal nee na doom loo joxul Sëñ Bamba mu xew yi te boo xewee koo ko jox du ko jël waaw loolu rek la moo tax li ñu am ñun lépp da nga ko jox Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Ahmad Bamba dañuy joxaat ñu koy joxaat tamit ndax comme loolu moo wax rek ñaari boo tegee ñaari mbànd di root fii di sotti fii du jeex fii du fees moom fa ngay jëlee foofu rek nga koy indiwaatee kon foofu rek nga koy jëlee foofu la nga koy indiwaatee mooy Serigne Touba ndax Serigne Touba lépp daal dajale si moom waaw ndax Baye Ndiaga Diop suñu baay bu baax ba moo ne sëñ Ahmadou Lo Diop daga ne moo ne ko Ahmadou Lo ndax xam ne Cheikh Ahmad Bamba moo ne ko ndax xam nga lu ma yor mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko waxuwal xaaxiru fa waxal ibaadihi
not gi saa borom not mbindee fii te kenn tawu ko ma jox na ma ko man Seex Ahmadu Bamba daane bul gisati kenn ku ñëwut si man nga jàpp ne dama maa ko muulu dara waaye maa ko soxlaa gud waaye ko ma soxla nga daal di yegg si daane nag Ahmadou Lo sooy mbir lépp pare naa si mi ngi mën a njaago bu rab ay sorom ba denc nee na lu xëy lu jot day xëy rek génn jàpp ne li lu bees la waaye nekkul lu bees mooy comme li ñu gis nii rek nekkul lu bees de suñu baan wakaa waajal avant ñoom ñuy ñëw waaw kon noonu rek la demee sëriñ bee waajal rek avant ñoom ñuy ñëw ñu doog a yegg si jërëjëf Mohamed ma bàyyi Momo mu jox la teraanga gi ndaxte diggante na Seex Ahmadu Muntaxa ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal muy diina loolu ku ñu ko waxu sax boo xoolee gis ko na Cheikh Mouhamadou Muntaxa day wax ne sax Cheikh bi mooy gàllaaju yoon yi te Cheikh Muntaxa nag ba mu ñëwee moom daa jëlaat répp rek nga xam ne maam Cheikh mu jox ko maam Cheikh ndax bëggam si maam Cheikh sax ama ñun ñii sax ñun jotewuñu fa sax di koy wax si bëggam Cheikh Ibra Cheikh Ahmadou Muntaxa nag mooy dafa nekk nit koo xase nii dafa dajale lépp dajaloo si moom mooy la ko dala rek sa si Mourou Moussa Mbacke ba si tey jotaayam bii mu toogee tey ñaan ko yàgg lu mu yàgg fi la tuwéer ndax bàyyi njëkk Jóob suñu baay bu baax ba nee na Seex Ahmadu Muntaxa mas naa ñëw gën a si suñu Seex Faal baay bu góor suñu Seex Faal baay bu góor reyal ko gàtt toggal ko boppam yàkkal ko boppam defal ko lépp boppam nga xam ne moom dong ko defal boppam neen bi mu demee mu daal di ko laaj mu ne ko njega kii de ku fekkee jamonoom da nga xam ne ku mel ne musu fi am waaw ku fekkee jamonoom gi nag mooy jamono tey ayam gii nii rek ni ma gee Cheikh Ibra kuy dugg ay kàddam rek maam day leer ci yow ndax moom moo ne ba ma jógee damaa boyal sama bopp jàng ba def lépp waaw waaye nag si laay xoolee Cheikh Ibra ak jàng Cheikh Ibra waaye xam naa ne moom daal maanaam ak jagle la jagle gu ko saa borom jagle la daal nga xam ne moom ni mu bëggee Cheikh Ibra loolu kawe na ndax Cheikh Ibra tamit moo ni mu meloon Cheikh Ahmadu Basiir rek ni Cheikh Ibra meloon Cheikh Ahmadu Basiir noonu la Cheikh Ahmadu Muntaxa jël si man daa koy feddaliwaat ndax tey dégg nga ko moom mu ne sàmm kaaraange dëkk bi ak maanaam yar ak teggin du ko jéggaani fenn teen Baay Faal ngeen ne fi mu daay teg daan wax tamit daan ne démb Cheikh Ibra Fall maanaam moo réglé woon tey tamit kon kaaraange gi da ngay bàyyi si loxo maam Cheikh Ibrahima Fall waaw moom nag amut Baay Faal sogo ni mu ñàkk amee Cheikh Ibra sogo rek noonu ñàkkee am si Baay Faal sogo ndax man Tabaski gi ñu jaar rek xale si saxal mboor ba ñu koy yóbbu man sa laa ànd ki Seex Ahmadu Muntaxa jabal di sëñ Cheikh Mbacke bi mu ñëwee moom sama waxam daan ne man si Cheikh Mbacke Baye Fall bii kon may faral di wax ne rek maam li Cheikh Fall indi moo gónni maara yëpp moo gónni Seex Ahmadu Muntaxa gónni ñëpp nag li Cheikh Fall indi moo gónni ñëpp te ñëpp moom lañ safoo ndax Cheikh Abdou Karim wax na ko daan ne sama deret ji boo ko daggoon deret Cheikh Fall mooy daw kon ñi gónni ñëpp rek moo gónni ñi si des ndax Cheikh Fall dafay jëf nag dafay jëf lu tax ñëpp topp ko da koy fay jëf ndax moom moo ne doom yoonu murit moo baskil rek ñooy am baskil boo ko timoon fii ba suba di wax du génne dara waaye loo si teg lu mu néew mu génneel la ko te ayam ji nag man ñoo wax ne maam Cheikh ñekk a teg si loo xam salaam ndax bis Cheikh Ibra man naa ko Seex Ahmadu Basiir daan ne ko wutal ma nàngam soo ko wutee nag boo ñëwee ma defal la nàngam man dana ko sax moo ñëwee ma dajal yoonu murid yëpp am doon aw say ma teg ko sa loxo bi ko Seex Ahmadu Basiir lijjantee ba ñëw dana ko la ma la waxoon def nga ko waaye naa la wax li ma def Seex Ahmadu Basiir ñëpp xam na ne toogut xilaaf ak Seex Ahmadu Bamba waaye tey kay fu toog na xilaaf ak Seex Ahmadu Bamba mooy Seex Ahmadu Muntaxa kon pàggateef la si biir pàggateef yi waaw kon nag diggante Seex Ahmadu Muntaxa Cheikh Fall moom asamaan la rek wala jant moom si gi xool rek amul puusal ma xool lu waaye xool li nga gis si moom. dañuy dugg si war may Touba bi ndax war may Touba bi jox nañ ko Baye Fall yi ñu nekk ci liggéey bu am solo ban yëg-yëg nga am si war may Touba bi ndax booy xool tey jii Touba bari na ñoo xam ne topp ñu ndigalu sëñ bi ñoom daal moom faaw ñu Baye Fall yi moom xaw leen la laal. waaw comme li ma la wax rek. Cheikh Fall mooy kaaraanga yoon yi. di gàllaaj yoon yi. kon lépp bu ñu ñëwaatee si moom. loolu duñ ne lu bees la de. ndax tey ki noonu wax rek mooy Cheikh Salif Mbacke. neewoon na.
si ak jamono nee na bis dina ñëw maam demi dëkk bi Touba si loxo Cheikh Fall lay mujj maam si loxo Baye Fall rek tey te Cheikh Saliou newoon na si mun Aminta Fall daan na ko yéen de war ngeen a sant ndax tey lu Sëñ Tuubaa bëgg mu jag yéen la koy jox kon Sëñ Tuubaa bëgg dëkk bi jag rek mu jox ko Cheikh Fall ndax Cheikh Fall lu mu samp ba déwén nag du fi jógee ku wet dana am xool fa mu tëdd tey jënd ba ma fa sampoon cimenté wu ko def ko dara si kattanu saa borom la ko sampee waaye tey boo dee na nga jàpp ne démb la nga fi samp kon nag ginnaaw daal moo nekkoon démb daan réglé te kan bu dellu see tamit nekkul lu gën si moom. asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax ki ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay delloo ziar baax. sa tur ak fooy wootee. sëñ Fallou Sikorla. Sëñ Fallou. Fallou Lo Sikorla. Sëñ Fallou ñu ngi lay ziar bu baax Sikorla. mbaa yaa ngi jàmm baax. sant suñu borom bu baax a baax. na ngeen def coono yi. sant suñu borom bu baax a baax alhamdulilah. alhamdulilah. Sëñ Fallou ma bàyyi la ak gars yi nga waxtaan ak ñoom. waaw ñu alhamdulilah. di la ñaanal ci doole ci Ibrahima Fall Lamp. li nga xam ne moom nga ci bëgg rek sëñ mi defal la ko. amiin amiin baak Sëñ Tuubaa ñu bokk. ak bépp tudd ko yàlla rek. amiin baak maam Cheikh. dem ba sama borom dogal la ngay. jërëjëf Cheikh Modou kon ne rek mu bàyyi la nga tàggu waxtu bi daa mel ne xooj na jëm ci jeex. waaw xanaa di santaar rek bu baax a baax ñi ñu doon topp ñëpp ak ñamooy yéene lépp di ñaanal rek semat mu ndax sabar mu fay bàyyi ak seen xët yi ak mboolem njaboot gi yëpp ñu gën fee yàgg di ñaanal tamit suñu kilifa bu baax gi rek si Cheikh Fall borom Bawor sabar mu fay bàyyi tamit ak mboolem murit yi ñu àndal ñëpp di sant bu baax fan bàyyi ko mooy yoon Daaru Rahmaan sa mboolem murit yëpp ña ngi sant ñëpp bàyyi ñu kenn di sant suñuy waajur baax a baax ndax tey nii ñu mel rek ñoom ñoo ñu ko def si ginnaaw dawlagu yàlla ak namelu sëriñ bi si ñoom lañu sëriñ bi si ñoom lañu yàlla jaarale kon ñoom sant nañ leen di sant tamit sëriñ bi baax a baax ndax comme li ma waxoon rek ñu doon sant kenn ku du sëriñ bi waaye ku def mënoor rek ñu ne yaa fi def mënoor gii kon sant nañ leen baax a baax waaw di leen sant tamit ñun bokk doon plateau bi ak jotaay bi yëpp di ñaanal baax a baax suñu bopp ndax sama am Cheikh Fall dane woon doom su ngeen di ñaan ñaan yi den koy ñaan mooy yàlla bu ñu fayee bor yàlla bu ñu jaawale yàlla bu mu xat mukk ban fàtte ñu te suñ kilifa ak baax lam ñaar rek si Cheikh Fall borom Bawar ne ñaanal gudd fan wér am wërsëg ndax ku gudd fan di nga fekk lépp ku wér dina tax bu sëriñ bi wootee nga mën a dem waaye bu ñu amee xaalis nag dina tax bu sëriñ laajee ñu mën a joxe kon ñett ñaan yëpp yàlla la jëloo suñu jëmm ji barkeb Cheikh Ibra jërëjëf Mohamed am na solo. illa la ilaha illa la illa la ilaha illa la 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 yàlla la ilaha illa la Allah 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 yàlla la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la yàlla la ilaha
la ilaha illallah la ilaha illallah